as asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di ziare bu baax yi ñuy suivre seen chaîne bi di Wolof Fall TV. ñoo ngi leen di dalalaat fii ci seen émission Wolof Tech ngeen koy am dimanche bu jot. tey nag incha allah ñu fas yéene jàngandoo ak yéen naka la ñuy paramétrer piis, maanaam noo koy réglé ba internet bi dox, moo xam Orange la moo xam Tigo wala Expresso wala bu manti doon. moom nag yomb na. la ci njëkk mooy da nga ñëw fii ci paramètre, moo nekk noonu paramètre. soo duggee nii ci biir paramètre bi nga wàcc ba fii ñu bind réseau mobile. soo duggee ci biir réseau mobile nga bësaat foofu ñu nom des points d'accès, nga dikk nii sim 1 sim 2 nga bës fii ci kaw nii fii ñu bind ajouter, mooy foofu mu bës tee noonu ajouter. foofu ñu bind noonu ak moom fii lu la neex rek mën nga ko fee bind, comme mën ngaa bind nii rek daal di ok. ñëwaat ci suuf APN moom tamit kazalika, moom loo bind baax na. soo paree nga bës fii bës enregistré, gis nga ko noonu enregistré woon na. léegi dee bi tamit nga def ko noonu, moom tamit ñëw daa def nii rek. ñëwaat ci suuf lii nag moo xam Orange ak Tigo gi yëpp ñoo ci bokk yem, boo ko ci def rek mu ñëw. waaw gis nga léegi ñaar yëpp def nga ko noonu. soo paree nga génn nga ni boo duggaatee xool nga boo duggaatee nga ñaar yëpp la nga fa defoon nga fay fekk. nga tàmbalee génn, gis nga connexion bi dama ko taaloon bàyyi noonu, moo tax gis nga ko dama ko def ba pare rek connexion baa ngi noonu tàmbalee tàkk. gis nga ko ne de mi noonu di tàkk, waaye boo seetloo connexion bi jamono bi la maanaam tàkkul ak 3G, connexion ak 3G maanaam mooy Aspilis wala 4G yooyu noonu, waaye 2G lay connecté mooy boobu noonu. moom tamit ngir nga changé ko da ngay ñëw fii nii paramètre, soo ñëwee paramètre nii tey boo dikkee fii nga ñëw gestionnaire de carte SIM. soo duggee da nga gis connexion bi nii mu ngi ci 2 bi, gis nga ko nii ci 2 bi la nekk. léegi nga génn ñëwaat réseau mobile. soo ñëwee ci 2 bi di nga ko gis nii ne mi ngi automatique 4G 3G ak 2G. nga dindi ko def ko 3G unique, mooy 3G uniquement. boo paree nga bàyyi ko mu recharge comme noo muy def noonu. moom nag boo ko activé comme noonu réseau bi faaw mu désactivé wu recharge at connexion bi fay mu recharge at ba mu ñëw mu doog a connecté normal. ñu xaar ko tuuti. waaw gis nga mi ngi noonu ñëw na, mi ngi connecté ak Aspilis. waaw yaakaar naa dars bi leer na nañi. kon loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Wolof Tech. di leen joxaat rendez-vous ci beneen dimanche incha allahu rabbil karim. mbokk yi ñuy sàkku ci yéen rek ngeen continuer di abonné seen chaîne boobu di Wolof Fall TV te partager vidéo yi. jërë ngeen jëf.